Trio bi production. question bi mooy waa seen bi di Trio bi production yi nga xamante ne teewee ay jotaay yu bëri di jaale ay information yu bëree bëri lan ngay ñaax ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo ci nekk di liggéey. bekk ci ñoom ndax wax dëgg yàlla du tey rek ngeen ko commencé mboolem daayira mboolem conférence mboolem daje bu nekk def ngeen ci seen góorgóorlu du koy jàllale fu ne ba ñëpp di si jot kon loolu dañ leen encouragé yi leen di ñaan yàlla ba ngeen dem ba yéeni seen bopp ngeen dem ba amal seen rajo bopp nga xam ne fu leen neex ngeen dund fu leen neex ngeen dugg fu leen neex ngeen génn yàlla na leen ko yàlla defal ci barke yenn ci barke Baye ak Baye Trio bi production. nga xam ne yéen si seen liggéey bi ñu ngi leen si ñaanal yàlla bu baax ndax wax dëgg yàlla bu njëkk dañ daan wuti téléphone def noonu léegi nag wax dëgg yàlla ñëw ngeen fii te ñuy suñuy doom di suñuy xale ñëw fii di ñuy taataan di ñu waxtaan ba ñëpp di mën a dégg kàddu gi waaye sant nañ leen gërëm nañ leen xale yëpp daal jàmbaar lañ. Trio bi production. leen gërëm bu baax leen ñaanal yàlla dafa leen jàmm dafa leen tawfiix ak taysiir mucc ak muccale jékki ba ngeen dem ba yàlla dimbali leen ngeen am rajo yàlla dimbali ngeen am télévision boo xamante ni fépp lépp lu ngeen di jàll rek dañuy bëgg mu jàll si àdduna bi tout kon loolu ñu leen sant bu baax leen ñaanal yàlla bu baax. Trio bi production. di kontaan ñoom bu baax donc dama leen seetaan maa ngi leen xoolaan ci YouTube bu baax a baax waxtu bu ne maa ngi leen xoolaan maa ngi topp seen programme di ko xool heure bu ne di leen déglu wax dëgg yàlla su ma waxee sama diggante yàlla maa ngi leen di gis waxtu bu nekk di dugg ci chaîne YouTube bi di leen xool waxtu bu nekk rek maa ngi dugg ci Trio bi di leen xool bu baax a baax macha allah. Trio bi production. xam nga ne yéen gone yi ay góorgóor la ngeen seen lii ngeen di taxawal nag yéen a xam li ngeen sàkku yàlla na leen ko yàlla defal waaw. Trio bi production.